alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi wa alihi wa sahbi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di dellu siwaat ci waxtaan yi nga xam ni boobu ba léegi ñu ngi koy def mu nekk ci weeru koor bi ñu di ko def ci jamono yii yëpp di ñaan suñu borom rek mu may ñu yeggale ko jàmm. koor gi yàlla bu mu nekk suñu mujj koor yàlla nañu yàlla nangul te may ñu àggaleeg jàmm bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yeesal yërmande ci mboolem ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp yàlla leen yàlla jéggal xool leen bëtu yërmande fa ñu nekk yërëm leen atta leen ci yërmande yàlla na ko yàlla def ñun itam ñu yàgg fi di leen ñaanal. ba tey ci wàllu weeru koor ak fragilité yi nga xam ni moom la ñu mooñaalee nit. weeru koor bi nekk weer woo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ci wax ak alquran ñëpp xam nañ ko léegi. waaye ma wax ak njóobeen yeeg njaayeen yi ak ñi sant ndaw ba ndax ñoom jàpp nañu ni weeru koor xëy suba rek la ba ngoon doo lekk doo naan looloo ci gën tuuti. koor bu ñu koy wax looloo ci gën a tuuti bàyyi lekk bàyyi naan ndax léppi doomu aadama dafa war a woor. nopp dafa war a woor, bët dafa war a woor, tànk dafa war a woor waaye surtout làmmiñ nga xam ni dëkk bu tàkk làmmiñ a ko taal ay bu tàkk rek làmmiñ a ko taal waaye lu defaru it dañoo wax ba mu defaru. kon ñi naan wax amul njariñ dañuy juum, man ànduma ak ñoom ci loolu waaye wax buy defar kay am na njariñ. wax bu bari nag amul njariñ ak wax luy yàq. waaye li ma bëgg a wax moo di mbokk yi làmmiñu doomu aadama nga xam ni noon bi gën a rëy pour nit làmmiñ ci la bokk. nit wax na ba tas ay bokk, nit wax na ba taal réew, nit wax na ba ndey ak baay jubóodi ko te làmmiñ rek la. nit wax na ba mag ak rakk dootuñu tuddante. waaye surtout nit ki dafa war a tàmm di bàyyi xel làmmiñam ba lépp lu muy wax bala mu koy génne xool ba xam ndax lii war na génn walla déet. moo tax waykatu arab bi wax ni jurxu sinaani lahul tiaamu wala yaltaamu ma jaraxal lisaan. nit ki nga xool ba seppali ko ci waxin jam ko paaka ci waxin walla nga màtt ko ba mu dagg. nee nañu boo utee pansement dem hôpital walla nga ut alcool ak wëtteen boo ko ci defee tuuti rek léegi mu cicatriser wu. waaye làmmiñ nag mooy loo xam ne bu xasee ba génn bal la bul xam fa muy yem te kenn dootu ko mën a réparer. te yu bare ngi xew ci réew mi léegi ci réseaux sociaux yi ba yegg ci réew moo xam ni 95% musulman lañu ñuy teg ci yonent bi yoo xam ni ak ci suñu sëriñ su baax si loo xam ni buñ ci deful ndànk ba ci wàllu politique ci arène politique bi am na ci tariqa yi am na ci. nañu waxante dëgg loolu moo am Sénégal léeg-léeg nga dégg nit nekk ci rajo walla mu nekk ci télévision di wax yoo xamante ni bii bu nit ñëpp meloon ne moom bu génnee fekk ñëpp yore ay jaasi ak ay yet ci biti di ko xaar moom mu jàpp ni ma ngay defar. ndax di tagg sa nit ba faf ko daaneel gàcce la. nit ñi dañu am xel te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu référence. am na loo xam ni suñu mag ñi jàngal nañ ñu ko ba pare ku leen bëgg jël di leen commercer yaa xam mais am na loo xamante ni bi boo ko waxee
yow yaay jëkk a jéppi sa bopp xam ne li ngay wax dara du ci dëgg. kon mbokk yi nañu téye làmmiñ yi nañu téye làmmiñ yi nañu téye làmmiñ yi tey wax bu rafet tey waxante lu baax tey waxante lu rafet wa qulu linnaasi xusnan la alquran wax. kon yal nañu yàlla may ñu téye suñu làmmiñ ñu xam nu ñuy def ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam bala ñuy wax ñu xalaataat bu baax a baax a baax a baax ba xam wax ji suñ ko waxee fan la jëm loolu lu jar a bàyyi xel la. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa